jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi mbégte la ak contentement tey ñu teewaat fii Pikine jël si président muy Alaaji Kandji Production macha allah muy porte-parole du CNG ñu war a waxtaan ak moom aussi tamit ci journée yi nga xamante bi ni waa làmb dëgmal nañ ko ci aussi tamit règlement yu bees yi waaye aussi tamit làmb yi nga xamante bi ni aussi tamit mi ngi suñu kanam mel ni Zarko ak Sa Thiès en tant que amateur boo xamante bi nii bailleur la ci làmb mu am lu mu ci def am espoir yoo xamante bi nii formé na leen ba tey macha allah yaakaar naa ne ay mbër lañ yu mag yoo xamante bi nii ñoo ngi ci biir làmb mu départ ndoo ñoom 100 000 200 000 ba tey fii ñu yëgsi ci carrière bi tey ñu war a waxtaan ak moom gis ngeen ne démb Iliman Lo moo tëggoon Siteu bu anti ak xale bi nga xamante ne mooy Petit Lo mu nekk combat boo xamante bi ni amateurs yi kontaan nañ kontaanuñ parce que li tax kontaan nañ mooy que làmb xale la jaay nañ ko def nañ la ci war a def lépp li tax kontaanuñ nag mooy nee nañ bëre bi tegawul ci yoon ñoom ñaar war nañoo mën a bëre lu ëpp lii Sa Thiès ak Zarko tey jii la ñuy def jàkkaarloo loolu Albourakh Events moo ko tëgg ñaabu ndaw démb ak Amaneex ñoo doon def seen jàkkaarloo président maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax am mbégte ak contentement dalal la bàyyi nga nuloo mbokk internet yi. waaw jërëjëf Modou Anta auzubillahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ñi ngi sant yàlla bu baax julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed gërëm suñu ñaari way jur di déwénati sénégalais yëpp di leen baalu ax ci tabaski gi ñu jube di baal ñëpp ax di ñaan yàlla defal ñu jàmm yàlla wàcce jàmm ak xéwal ci suñu réew mi rawatina nag askanu Sénégal di baalu ax waa monde lamb yëpp waaw di baalu ax ñi nga xam ne ñoom la yàlla boole ma si ak ñoom liggéey muy waa ETDR yëpp di la nuyu ñi ñuy seetaan à travers Gaston Production di nuyu Mor Mbaye Moussa Fall Gorondoy di nuyu Thier ak am bu Pikine di nuyu ñëpp ñoo xamante ne bii daal ñu ngi ñuy safoo di ñu bégee di ñaan yàlla nag lépp lu ñuy wax fii yàlla na doon loo xamante ne bii njariñal làmb la te mu bañ a doon luy lor kenn. macha allah am na solo yaakaar naa ne démb làmb amoon na fële ci arène nationale bu Pikine yaakaar naa ne mbëri nag yombalal nañ leen seen liggéey yéen waa CNG wala yombaluñ ko lan ngay wax ci làmbu démb ji. non déjà làmb démb bi moom làmb bu neex a neex la ndax làmb amateur la làmb la joo xamante ne bii ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg làmb di ko safoo dimanche bu nañu dem démb kontaan nañu ndax làmb moom boo bëggee nit ñi ñëw da ngay boole ay mbëri yoo xam ne méngoo nañ boole ay bërikat mais boo ne Siteu bu anti ne Petit Lo déjà rek da nga naan combat bi nu promoteur bi def ba taxawal ko donc bi mu taxawalee ñëpp xam nañ ne làmb ji moom bëri dina fa am te dina neex it rawatina nag yim ci tegaat ñoom Bekaay ñoom Mama Lamine et cetera donc làmb ji démb làmb ju neex la yombal nañ seen liggéey CNG bi am na tuuti nag ay dérapage mais loolu fougue de jeunesse dafay am ñu rappeler mbër yi à l'ordre rek wax ne làmb moom des fois sa yaram dina tàng mais contrôlé wu tamit da ciy baax mais di féliciter Petit Lo di encourager Siteu bu anti moom tam di ko wax ne làmb moom nii la da ngay daan tey rek suba ñu daan la na góorgóorluwaat rek te yokk effort bi. bëre bi amul erreur en tant que expert bu yàgg ci làmb parce que tamit ba ngay tëgg làmb mën naa ne xale yi bëree wuñu même boo jëlee tëgg làmb bi teg ko na le expert nga ci làmb mën naa ne sax tey mënoon naa dem ba nga nekk coach ci làmb xëy na amoo jot bi bëre bi am na erreur. bu mag a mag a mag ndax Siteu bu anti démb dañu gis benn mbër boo xam ne il est méconnaissable maanaam kenn xameewu ko mooy boo xoolee ci état physique gis nga ne Siteu bu anti entraîné na mais indiwul stratégie wala boog bu ko indee bëriwu ko ndax sooy bëreeg mbër mu mel ni Petit Lo soo xoolee ci bëri bi ñëpp xam nañ ne Petit Lo dafa sóor ne Siteu bu anti da koy song donc moom nag bi mu sóoree ne da koy song préparé na contre clé ndax boo gisee bi Siteu bu anti ne bërit fi mu taxaw dafaa jugee def 2 pas en arrière moo tax bi Siteu bu anti excès dafa jël loxo bi bal ko ca mbagg ma day téye loxo bi rek biij mu dem te ba pare bi mu koy biij pied d'appui bi moom te di ko teg mooy dafa changer gauche bi teg droite bi ci droite bi la ko teg biij ko mu dem donc moom indi na stratégie bu daan Siteu bu anti mais Siteu bu anti indiwut stratégie bu bëri ak Petit Lo wala bu ko indee itam appliqué wu ko loolu moo waral mu defee nii léegi nag làmb intelligence en mouvement la di nga mënee dara bëgg koo def ñëw xam ne lii baaxut Siteu bu anti li doonoon làmbam démb mooy arbitre bi ne prit mu def round d'observation taxaw déglu Petit Lo bu ne bu yërbét nga dóor arrêt droite xeex dafa waroon a am ba pare ñoom ñaar ñu bëre parce que kenn ku ci nekk pour nga man jàpp sa morom fi nga bëgg il faut nga nax ko lambi naxante la woon Petit Lo nax na ko na defarwaat rek. bu ma la déggee kon démb gën a yeewu daf cee am stratégie daf cee am ci côté Petit Lo. fuuf ndax boo xoolee Petit Lo da ngay xam ne consigne la bëree mooy lamb dafa am travail d'atelier mooy boo entraîné jee ba ñëw ñu tegal la télé jàkkaarloo la ne la yow Moussa Fall ngay bëreel ñu ne waa nga ne xoolal combat bi mu bëreeg Mor Mbaye
mu jeex ñu ne la xoolal combat bi mu bëri mu Modou Anta ñu ne la loo ci jàng nga ne dara ñu arrêtal la ko ne la xoolal fii xoolal ni mu defee bu defee nii noo ko war a def nga ne nii ñu yóbbu la entraînement gis nga nii la defoon def ko nii nii lay defee def ko nii loolu nag mooy waral ne gayndee man nag mais sàmm yooyu gaaw mooy man nag mais sàmm yooyu gaaw bu sàmm yi gaawee ñoo lay teggiloo gaynde gi ba nag wi du ci egsi mais lamb du fit kese lamb du njàmbaar kese lambam xel la aw fit la ak njàmbaar la waaye nag des fois da ngay indi stratégie déjouer ñëpp ñu jàpp ne lii ngay def nga jéggi ko dem nekk defi leneen loolu mooy waral lamb ji di mën a neex mais nag booy des fois dañuy réer mais boo waree daanu nag cuune ngay doon ndax Siteu bu Anta ni mu bëree démb ñëpp xam nañu cuune wut noonu na defaruwaat rek te xam ne lamba ngi ci kanamam bref Mama Lamine numéro 2 Bécaye waaw xam nga Bécaye dama ko séen ci TikTok bi ma gis mu def benn vidéo tous ma gis ne non seulement am na état mais li ma la wax léegi rek mbër lamb bi léegi coaching moo koy gagné dafa ñëw ñuuxu Mama Lamine bàyyi ko mu dóor ko ndax xam na ne Mama Lamine li mu bëgg mooy dóor daw fop léegi moom da koy may écart mu dóor ndax boo xoolee dafa encaissé crochet droite bu dal mais bi mu encaissé crochet droite bi dafa reculer Mama Lamine daw ñëw léegi saa yoo reculer 2 pas sa adversaire 3 pas lay daw pour jàpp la ndax moom teg na benn yow soo tegaatee beneen day boole bennam ak ñaar boo ko defee yow soo jàppee sirip ngay def moo tax dafa def 2 kii def 3 50 centimètres yi dox ci diggante un pas yi moom la ko këfee rek sànni mu jeex stratégie lay bëree Mama Lamine dafa ñëw bëri ak moom ci fugg kii bëri ak moom ci xam-xam daan ko loolu kese la ok xam nga Zarko xam nga Sa Thiès bala ngaa ñëw si combat bi CNG lan la ñuy xaar ci ñoom parce que am na lu ñu njëkk a def te yaakaar naa ne loolu am na ñoo xamante bi ni ñenn ci waa làmb rafetlu wuñu ko am na ñenn ci waa làmb tamit ne loolu luy jaay làmb la lan nga siy wax xam nga yar moom bu ko yar waralee rek amatul njëriñ ça veut dire CNG démembrement état la bu fi nekk di réguler làmb ji mais Sa Thiès ak Zarko weesu nañ war nañoo weesu foo xamante ne kenn war na leen a woo commission règlement et discipline ndax ñoom ay porteurs de voix lañ ba pare gone yi topp seen ginnaaw ñu war a wane un modèle donc fépp fu ñu dem rek dañu war a xam ne image lañ yor image bi ñu yore nag ku ne soxla na ko nit war nga liggéey sa image ba bu ëllëgee sponsor man laa woo waxtaan ak yow yëkkati ay millions jox la ko loolu nag comportement la Batika day wax benn mbir mais nit ñi dañ koy ree duñ ko fàtte mais ba di ko jàppee ay caaxaan mais du caaxaan àddina comportement la comportement mooy décrire personnage u nit ki ndax nit ki li muy jëfee ci nga mën a qualifier ban nit la mais du li muy wax donc am na luñ benn dérive bu amoon ci signature bi tey amaat nañ face à face ñi ngi ñaan yàlla loolu yàlla bu mu fa amaat làmb ji egsi ñu bëri ko ci jàmm ak salaam yombal ko seen bopp yombal ko CNG bi rafetal image làmb ok ñi ko tëgg nan nga gisee seen taxawaay wala seen retour ci làmb parce que Baye 13 juillet 2019 la tëggoon combat Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang ba mu fa jógee xaw a aju waaye bi mu dellu see mu mel ne am na fu ñu yóbbu làmb ko waaw xam nga Alburax moom dañ koy féliciter vraiment di féliciter promoteur yëpp su ma waxee Alburax yu dinaa ñëpp Makan Mansour Mbeng Mansour Ba ñëpp rek yóbbaale ñëpp géew bàyyuma kenn ndax li tax loolu mooy entraîneur mën naa entraîner mais mënut a tëgg mbër journaliste bi mën naa décortiquer génne mais mënut a tëgg mbër manager bi mën naa manager mais mënut a tëgg mbër ki mën a tëgg mbër mooy promoteur bi CNG bu fi promoteur nekkul existence am amul njëriñ ndax du am ñu mu réguler donc kon promoteur yi nga xam ne ñooy jël seen déem ak daxaar di ko dugal ci làmb ji ñooñu yeyoon nañ jaajëf Alburax bi mu ñëwee ren dafa indi un touche très particulier événement yu mag yi journée yi mu dajale mbër yi mu dajale ci benn fan boo xoolee le 19 le 20 yooyu yëpp dafay journée yoo xamante dafay promouvoir làmb te day tax làmb gën a mën a jëm ci kanam kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm li ñuy jël di ko dugal ci làmb ji yàlla nañ ci am lu kawe seen njort ba ku tëgg ren bu déwénee nga bëgg a tëggaat parce que loolu mooy intérêt làmb te ñun amateurs yi avant CNG de lutte loolu mooy suñu intérêt ndax dimanche bu jot ñun li ñuy bëgg mooy dem dagg suñu billet seetaan parce que làmb moo ñor dans sa globalité kon ñoo ngi leen di féliciter ak Alburax production ci professionnalisme bi aussi ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk CNG di liggéey ak ñoom gis nañ professionnalisme bi donc loolu nag un pas de l'avant la ci nit ki lu muy liggéey su defee daaw bu déwénee bu defaatee war nañoo xam ne yokkute la yokkute nag du ci xaalis kese nit day yokk ci xam-xam yokk cim xel jëmaleeg sa comportement jëmaleeg say nit bis bi bul ci sensé bul ci mel noo wër ta mel ndax ndaje moo gis ci tas lay mujj te Modou bëgg ci gan yi taxut am ci gan yi ne kon chef de gare ciy ëppale mais chef de gare nee na lu gaat bi xumb may ma tuuti mayendoo sama wéetaay kon bëgg ci gan yi taxu ci am nu bis mën a mel lu mu rëy yow mi koy tëgg mi koy bëri xamal ne day jàll nga xam
ràññee say nit jox leen ci seen wàccuwaay ndax du la wàññi dara. yéen a ngi waaj réunion de sécurité peut-être mardi wala mercredi plus tard jeudi. incha allah dans la semaine kenn ku ci nekk xam na ne réunion de sécurité dina am mu war a jëm ci combat bi ñu dëgmal le 22 incha allahu rabbi war ci xool nan lañ koy gën a yokkaatee faay yi ñu fexe koo fatt li baax ñu fexe koo yokk pour le bien-être de la route et un très bon déroulement du gala du 22 incha allahu rabbi. bëre woon nañ 2011 yàlla di dox ba ñu bëriwaat 2025 li dox ci diggante bi bëri na performance contre performance ñaari mbër yi instant yi seen état de physique nan nga leen gisee parce que yaakaar naa ne ñi leen débuté ci nga bokk. waaw boo leen di xool ñoom ñaar kenn ku ci nekk tey da nga entraîné ba indi ko mais sur le plan préparation boo xoolee Zarko da ngay xam ne moom dafa daj ay coono ba pare lancé bi mu yoroon maanaam ci préparation Ada Fass Diène Kairé préparation Niang bu Ndaw da koo continuer rek wàcc ci dara Sa Thiès nag gëj a bëri gi dina ci jouer tuuti mais boo xoolee ci seen état de forme mun nga juger mun nga bañ a juger ndax nit mun nga gis lii ñu dem ba jouru làmb ja nga gisaat leneen mais gis nañ ne physiquement ñoom ñaari mbër yëpp entraîné nañ ñoom ñaar ñëpp taxaw li ci des nag stratégie de combat mooy gagné làmb ji. làmb lan la doon ko. làmb naxante la ndax Sa Thiès dafa bëri woon ak Zarko egg woon ko foo xamante ne bii mu bëri ba daan ko ndax boo ko fa eggaatee dina ko daan ndax Sa Thiès dina ko may loolu le 22 lay leer mais làmb ji kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar dafa am loolu arrangé am loo xam ne moom nga war a indi am loo xam ne waroo koo indi ci avantage u làmb sooy xool Zarko 2 pieds la bu ko ci neex lay teg jour ba léegi nag li ko ci dese mooy moom ak ay coacham ñu liir ban pied moo ciy arrangé Sa Thiès ci biir bëri bi Sa Thiès dafa am bëri boo xam ne moo ko arrangé ci diggante ak Zarko mooy pas may mu xalaat bagaar bu saf sap fexe koo tuuse ngeen jàpp bëri Zarko tam dafa am lu ko arrangé mooy neexut a dóor li tax neexut a dóor mooy day jël bopp bi def ko comme mbonaat da koy dugal da koy génne te fa muy yóbbu bopp ba day sori donc foofu mu lay yóbbu saa yoo déclenché bëgg ko xeex fi mu la bëgg a àgg mën na la faa àgg c'est le cas de Gris Bordeaux contre moom boo gisee Gris Bordeaux mënul toucher Zarko stratégie bi Zarko abordé la pour bëre ak moom fexe mu déclenché mu daw jàpp ko mën a def li mu bëgg bëgguma Sa Thiès Zarko téye ngemb ci ñaari loxo bëgguma Zarko seetaan ba Sa Thiès touché ko ñu door a daw bëri loolu bëgguma ko ci làmb ji. mel ne kon na làmb ji mënta génn foofu. waaw te foofu dong lay ñëw léegi nag li ci des mooy kenn ku ci nekk yaay xam la la arrangé ca bis ba nga maytu ko sa bopp indi li la mane pour daan sa adversaire coaching yi nag daf ci am solo làmb dafa rafle ay coach Ibra Mbaye dama seetaan Bruce Lee ak Khadim Sarr ñu bëri combat bu metti ma gis Khadim Sarr bëriloo Bruce Lee ba Bruce Lee xoox mais Ibra Mbaye dafa daw dugg ci géew bi tas ngembali règlement bi moo may mbër mi su ngembam tasee dañ koy bàyyi mu defaraat ngembam ci biir defaraat bi ci la ko njëkk a jox biron mu naan muy defar di wax ba deuxième souffle bi génn looloo tax may la gaynde day man nag mais bu sàmm ya gaawee du ko gis léegi bi ñu jël si waatee mu jëlaat fraîcheur bu baax mais dafa daan Khadim Sarr lamb ji jeex. ok combat bi am na favori. waaw sur le plan performance xam nga favori su ko moo favori tubaab li mu koy utiliser mooy performance sur le plan performance mun nga ne Zarko mooy favori parce que fi mu jugee ba fi mu egsi vis-à-vis ak Sa Thiès dafa daan Reug ñëw Eumeu Sène daan ko Zarko dafa tegle 5 victoires donc ci performance man nga ne Zarko mooy favori ci combat bi mais favori ne veut pas dire que ni kii moo man favori ne veut pas dire kii moo daan mais favori sur le contexte tubaab dafay jël ay favori di ko basé ci performance successive et positive égale favori donc sur le performance successive et positive Zarko moo ëpp ay performance moo ëpp ay succès ci performance donc man nga ne Zarko mooy favori mais Zarko favori nag du moo man Zarko du favori mooy daan ok am na solo léegi après le 22 juin est-ce que mën nañoo ñëwaat parce que xam-xam bi di gën di génn parce que des fois tamit donte jot bi du la ko may waaye day am xam-xam boo xamante ni des fois day yee mbër day yee ci benn ndaw boo xamante bi nii am na ci benn palier bu mu commencé am na fu mu bëgg a yegg parce que ku arrière 2004 2005 situation yi woon ak yi wuute na loolu aussi tamit dama bëgg nga téye micro bi wax lan moo koy maye parce que yaakaar naa ne ku yegg war ngaa mën a yegg ci kaw garab seen ndaw liy ñëw nga ne ko jaaral fii moytul pakk be parce que fii ku ñime aussi tamit dan laa dee te yaakaar naa ne ndaw moom boo commencé 2004 wala 2005 di galéré tey ba dem benn année bi suñu borom am lu mu def te nga bokkoon ci course bi ak say morom gënoo leen dara yàlla sédd la loolu yaakaar naa ne lu bëree bëri war nga ko mën a joxe président. waaw xam nga waxtaan bi moom heure bu la neexee rek mën naa nekk ndax ñun ñi ngi fi te ñun làmb lañ fi nekkal
ñun dañuy wax ne ñun yàllaa ñu nattu ñu bëgg làmb donc lépp luy doxal làmb rek ñun ñu ngi ci donc saa yu ko jot gi mayee nga bëgg ko rek boo ñëwee fii ñu toog waxtaan yaatal en ce qui concerne nag ci diggante 2004 ak léegi ci suñu échelon ci làmb ndimbalal yàlla moo ci jiitu ndax suñ borom mooy seet lu ko neex mu def ko ci ku ko neex seeti ci lu neex Modou Anta wala lu naqari Moussa Fall beneen bi ci des nag muñ ab julit da koy gàllaajoo ndax mooy gàllaaj ak julit rawatina ndaw man làmb bi ma ko tëggee ba gis ne li muy yàq ci man moo ëpp li muy defar ci wàllam koom-koom ma arriéraat nekk ci samay activité lu dul kànji biir na ak kànji góor jigéen la dégg naa ko ci lu ne mais nga muñ ko te xam ne nit ñi seen njort la ñuy wax waaye Modou Anta nit ñi yéene lañ am mais dogal bi ci suñ borom la nekk te yàlla bu naree baaxal amul kenn ku mën a bonoon ñi yéene lu bon nag da nga koy jël fàtte ko ci ñi yéene lu baax am na ku la bañ te defoo ko dara waaye am na ku la bëgg te defaloo ko dara donc àddina nag soo ci bëggee dem doo xool nag kii bañ na ma doo xool ndax kii bëgg na ma mais da ngay ràññetle nag ndax aw fas sax des fois nga xont ko ba dugg ci kër gi bu déggee sabaat ngeexal nit day ràññee xam fi muy teg tànkam xam li ko war xam li ko warut am bañam rus di dugg néegam mën a kanam lii war naa ko def lii waruma koo def lii waruñu ma cee fekk ndax Moussa mi ma bëgg su déggee lii ci man dina am gàcc kon li may def du man dong naa ci sóoraale ñeneen nekk ci di ci jariñ nekk ci di ci liggéey ba suñ borom dénk la yàlla nag su la joxee paan nga tànk ci potom ndox naan li ci des kenn tuurloowu la ko dala ko séddale loo ndax su neexoon yow mi yàlla mi la jox yow yaay tàllal ñu lay jox waaye mukk nit ñi tàllal nga leen di jox donc nag comme yow defaloo yàlla dara lu tax mu defal la dara donc yàlla dara jëm la defal ko ci daraam ñi te boo bëggee jam yàlla ni jaamam ñi ngay diir boo leen jamee rek jam yàlla donc yàlla ne yàlla defal jàmm ndaw ñi gën a gëm seen bopp te gën a moytu te wàññi coow yi xam ne éducation de base bu faussé ci nit dara mënatut a baax mooy waral yenn comportement yi yenn discrimination yi yenn yi nga xam ne da nga koy gis mu lay naqari te doo ci mën dara mais nag yàlla nu yàlla sàmm te jàppal ñu boppam te aaral ñu boppam te li ci des ci suñu kanam suñu borom defaral ñu ay ndaw yu baax ndaw yoo xamante ni ku ci nekk ci yoon bu baaxut yàlla na suñu borom wàññi tegaat la ci yoon ba nga mën a jariñ sa bopp jariñ sam réew jariñ sa njaboot. ayca mbokk mi ngi noonu président la dalaloon tey am mbégte ak contentement di leen jox di